déglu leen يسعدنا أن نرحب بكم في صعيد جمالي الطاهر حيث نلتقي اليوم لتحليل ذكرى دعوة سيدنا إمام المهدي عليه السلام والتي أتمت بهذا العدد 145 سنة وما زالت بفضل الله تعالى تنور بنورها الأرض وتحقق في النفوس آثارها الطيبة. في مثل هذا اليوم ضحى رفع بإذن من الله تعالى سيدنا إمام الله عليه السلام دعوته المباركة في هذه المباركة. وقد قام سيدنا إمام المهدي عليه السلام بالدعوة أتم القيام وكرس حياته كلها في سبيلها حتى أتمها بعد 26 سنة فجزاه الله عنا وعن الدين خير جزاء. فهنيئا لأتباع الإمام المهدي وهنيئا لأحبابه وهنيئا لنا جميعا بهذا اليوم المبارك. أجدد ترحابي بكم وأتقدم لكم بالشكر والإعفان على تلبيتكم دعوتنا وندعو الله أن يجزيكم عنا خير جزاء وكل عام وأنتم بخير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على إمام الله المختار وسيد العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. nu ngi yëg ci kàddu nuyoo yi gën a tedd, nuyoo yu sell yu barkeel di ko jëmale ci yéen mbooli seen, waaye di ci jiital ki nga xam ne moom la yàlla jiital ci jamono ci kuréelu ahlullaahi muy sang bi Seydi Mouhamadul Mokhtar ibnu Seydina Mandione Laye, di ci teg rakkam yi nga xam ne ñoo jiite jotaay yi taxawe ko, di jiitul Seydi Mouhamadul Amin ibnu Seydina Babacar Laye ak Seydi Maam Libaas Laye ibnu Seydina Babacar.
di leen ziyaar mboolem ak bu ci Seydina Limaamu Laay di leen ñaanal yàlla dolli seen jàmm di nuyu ci doom yi Seydina Issa ibnu Seydi Maam Alassane Laay ak Seydina Issa ibnu Chérif Abdullah ak mbooleem seen rakk yépp ci njabootu Seydi Maam Ibrahima Séni ak njabootu Chérif Ousseynoullah ak njabootu al imam Mouhamadul Bachir ibnu Seydina Babacar ak seen rakk yépp ak jarbaal yi ak ahlu bayt Seydina Limaamu Laay nuy ñaanal Seydi Maam Alassane Laay ibnu Seydina Babacar Laay yal na yàlla yokki leer di nuyu ahlu Laay yépp di leen ndokkeel ci bés bu tedd bi di ñaan lépp loo xam ne daj ngeen ko ci coonoy poos wala coonoy yaram wala coonoy bopp coonoy xel yàlla gis na ko la nga ca xam ne feeñ na ba nit gis ko loolu gisees na ko waaye la nga ca xam ne yàlla rekk moo ko gis loolu yëpp yàlla fay leen ko ngeen ji fay lépp loo xam ne waaye def na ko rek ci bés bii ak noo ko ca defee ci yéen ju sell ngir jëmbi yàlla ak Seydina Limaamu ngay taalube ngay soppe ngay mbokk ngay wëllëre ngalla yàlla nu leen yàlla fayal ngeen ji fay ci barke Seydina Limaamu nuy jagleel nuyoo nag comme ni ma ko baaxut defee rek di beral nuyoo soppey Seydina Limaamu fu ñu mën a nekk ak fu ñu mën a nekk di leen ndokkeel ñoom itam ci bésub seen soppe bi di ñaan yàlla dolli seen jàmm fu ngeen mën a nekk dolli ko seen njaboot di nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy organiser mbir mi di ko taxawee di ñaan luñ ci sonn yàlla na yàlla nangu ko te fay leen ko te barkeel yëngu yi te yàggal taxawaay yi ci mbooleem ñi nga xam ne ñooy groupement central ak groupage Nourul Mahdi ak mbooleem kuréel yi nga xam ne yëpp ñu ngi yëngatu ci diine ji ci ndigal te di defar te yàqul barakallahu fiikum yàlla na yàlla fayal nu leen ngeen ci fay ñuy nuyu saxaaba yi Seydina Limaamu yépp nag ñi nga xam ne ñu ngi fii ci biir réew mi ñi nga xam ne ñu ngi fii ci barab bi sell bi ak ñi nga xam ne ñu ngi fépp nag ci gox àddina bi te li ñuy sori yépp ñu jege bu baax ci seen xol ak seen yéene maanaam ba ñu ngi toog di nu suivre yéen mboolem ahlu Laay nekk ci bitim réew ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar bu baax a baax ci bés bu tedd bi di leen ci ndokkeel di ñaan yàlla defal leen jàmm foofu ngeen nekk te defal leen fa ay xew leen teraanga te mu jël leen nuyu mbokki jullit yépp nag kilifa ak njaboot yépp di nuyu mbokki réew mi yépp ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk diine lislaam waaye ak ñi nga xam ne ñoo bokk réew mi bokk gi rawatina ñi nga xam ne ñu ngi wax lu rafet di wax lu baax jëmale ko ci jëmmi Seydina Limaamu jëmale ko ci kuréel bi ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi ziar ñëpp ci réew mi di ñaan yàlla na yàlla dolli jàmm ci réewum Sénégal jàmm ju yaatoo yaatu yoo xam ne kenn ku nekk fa nga nekk di nga ko yëg kenn ku nekk ca la nga nekk di nga ko ca yëg te yàlla na nu yàlla muccal ci ñuy def wala ñuy wax dara lu yàq jàmm ji nga xam ne yàlla jagleel na ko réewum Sénégal ngal la nañ xam bu baax xéewal bu mag gi nu yàlla defal mu jàmm ji ñu yàlla defal ci réewum Sénégal yàlla bu ñu yàlla seetaan bàyyi ñoog ñu doyee ji ñi nga xam ne su bu ñu xëyee ñu ngi wax ak ñu ngi def loo xam ne lu yàq jàmm jooju la waaye ñi nga xam ne ñoo ŋànk jàmm jooju téye ko yenu ko ñooñu yàlla na leen yàlla dëgëral ñépp ñi nga xam ne nag ñu ngi wax ak di def ci lépp li yàq jàmmi Sénégal yàlla nu yàlla musal si ñoom ak seeni ay
nu ngi nuyu ñëpp, nu ngi ziyaar ñëpp di bég bu baax nag ci dajewaat ak yéen ci bërëbu sell bii di Jàmmalaay ci bés bu tedd bii di benn fanu baraxlu bi nga xam ne ca la sang bu tedd bi Seydina Limaamul Mahdi jotoon ndigal li mu tukkee ca boromam nekk mu woote bu tedd bi mu woote ko ak fit ak njàmbaar taxaw ci bu baax a baax ba matal ka ba mataleet mu dem demin wu rafet bàyyi ka fi bi mu ko fi bàyyi nag mu bàyyi ka ak njabootam bàyyi ka ci saxaaba ka ca jiitu di Seydina Isa ruuxullah ibnu Seydina imaamullah yàlla na lu ko yàlla fayal Seydina Isa def na li mu war a def lépp moom it ba matal dem bu rafet bàyyi fi woy wu rafet moo tax ñu wax ka ne liggéeyal nga yàlla liggéeyal nga bàyyi laay ba jot seen gërëm doo fi maasum ko ne ak rakkam ju tedd ja Seydina Mandione Laay moom itim mu wuutu magam Seydina Issa Rouhou Laye te diine ji te bu rafet ci dal ak ci jàmm ak ci uuf njaboot gi yépp moom it ba matal demin wu rafet moom it yàlla na nu ko yàlla fayal ngeen ji pay Seydina Issa ibnu Seydina Mandione wuutu ko te diine ji ak fulla ak fayda ak fit ak njàmbaar yéeme moom it ku ko doon bëgg ci diine ji nga koy bëgg ku ko ci doon bañ ci nga koy bañ amul woon soppay boppam ak nooni boppam moom ñi sopp diine ji ñoo koy sopp ku soppul diine ji du ko woon sopp te ba léegi nag ku taxawe taxawaay boobu looloo lay dal ku taxawe taxawaay boobu rek day mujj dañ lay mooñaale ak diine ji ku bëgg diine ji da lay bëgg ku ko bëggul da lay bañ moom it mu matal demin wu rafet yàlla na ko yàlla fayal ngeen di fay Seydi Maam Alassane Laye mu baax ni wuutu ko moom itam ci ngëmam ga moom itam ci bëgg gëmoon maamam bëgg jabootuk maamam ñu gënal ko boppam ba loolu mu ko doon waxee di ko jëfe bëgg taaliba maamam moom it di limaale boppam ci taaliba yooyu buy wax danaan ñun taaliba yi moom itam mu matal demin wu rafet yàlla na ko yàlla fayal ngeen di fay seen rak wuutu leen Chérif Abdoullah ki nga xam ne mooy sayful islam moom mi nga xam ne moom moo siiwal maam yóbbu ko ci gox ya ba fu ñu ko xamul woon ñu xam ko fa ci anam ba gën a rafet ci ak yar ak teggin ak diplomatie kenn ku nekk la nga baaxle dina la ko nangul wax la ko waaye bu ca noppee nag dina la wax ne la maamam mooy limaamul mahdi alayhi salaatu wasalaam moom la yàlla yónni moom itam demoon na sax ba ñenn ñi ne moom moo wax baat boobu bañ diin ko ne moom mooy wax ne maamam mooy rasulullah looloo taxoon waaja ne ka yow yaay wax naan sa maam mooy rasulullah léegi wu dee moom nettali na loolu ba tàyyi xam nga jàkkaarloo nit nakaan léegi wu dee maanaam mooy léegi nga dee comme yaay wax ju rëy jo moom itam mu taxawee noonu macha allah ñun ñii de mu jox ñu cër bu rëy rëy bi ñuy jël mbir yi nii ci kanamam la ci ndigalam la ci barkeem la ci barkeelam ak ñaanam mu matal dem yu rafet yàlla na nu ko yàlla fayal gën ci fay yàlla na yàlla fay saxaaba yi Seydina Limaamu ya ndax ñoom itam ñoo nekkoon ci pays Laayeen waaye nekk itam ci gox yi fasantikoo yi nekk fa ay benn tey diine ji di ko jëfe di ko digal seeni njaboot ñu ànd ak ñoom di ko jëfe te terewul ñu ànd bu rafet
nekkin wu rafet ak ñañu nekkal jëppiwuñu leen ca nekkin wa ñooñaat def leen sax ay kilifa saxaaba yi Seydina Limaamu yooyu yàlla nañu leen yàlla kon nag ñu delluwaat rek baaxantal ci li nga xam ne moom lañ baaxoo woon di def te mooy li nuy jukki ci xotab yi di ko waxtaane mu néew mu bari yàlla na ko yàlla barkeel ndax tey jii nag ajjuma la tombeel wax dëgg yàlla nu jël ci rek li nu mën a jël la ca des nu ñaan yàlla barkeel barke bàyyi lay si ñu toll ci fi nga xam ne fa lay waxe ne waalamu anna diina sawaun fiihi alkabir walsaxir walrijal wannisa wa qara'tum qawla allahi taala inna almuslimina walmuslimat walmuminina walmuminat ila axiri al aya dafa wax ne na ngeen xam ne diine góor ak jigéen ñoo ci yam mag ak ndaw ñoo ci yam sawaun fiihi alkabiru mag mi wa saxiiru ak ndaw wa rijaalu góor ñi wa nisaa ak jigéen ñoo ci yam moom bi muy wax lii ci contexte boobu mu ko doon waxee dafa fekkoon jigéen kenn boole ko woon ci diine dafa fekkoon xale kenn boole ko woon ci diine moom moo ñëw woo jigéen ñi ci diine ji ñu wuy sikka si itam gis nga saxaaba yi may wax ni am na ci ñu jigéen ñoo xam ne dañu dégg woote bi laxasu wuy sikka amaana ba maam salaatulaay te ku jar a rendre hommage la nag lañ ci gën a ràññee ndax yàlla mooy def lu mel noonu waaye nag am na ñeneen ñu mel ni maam salaat ñu nekkoon ci ëttëb Seydina Limaam doon ay saxaaba yu jigéen saxaabiyaat yu xam ne dañu wuy si woon woote dëggal ka taxaw ci wetu góor ñi ci jaamu yàlla moom bi mu ñëwee dafa woo jigéen ñi ci diine jox leen seen place ci wetu góor ñi te place boobu daanaka amuñu ko woon lu jiitu loolu ndax bu jëkk ca jamono jooju ba lu bari ci li topp jamono jooju jigéen ñi xanaa màgget yi nga xam ne dañ leen classé woon ne ñoom desewuñu lu dul jaamu yàlla ñoo bokkoon ci diine wala desewuñu lu dul xaar dee ñoo bokkoon ci diine amaana jigéen ndaw lu jigéen lu toll ci buntu àddina kenn limaalewu ko woon ci diine du ca jàkk ja du ca beneen jotaayu diine du ci jaamu yàlla get mel ni dañ ko toléreel mu nekk ca sànjaay ba comme naka waykat ba waxe jigéen ju sànjaay baatam ca kaw te kenn du ko wax la ku laay ñu di la ñaaw ñoom loolu la woon ba tax na kon contexte bi nga xam ne ci la doon waxee wax ji loolu la jigéen ju màgget rek moom la ñuy boole ci diine te boole gañ koy boole sa diine mooy ne dara soxlaatu ko kenn soxlaatu ko xanaa diine ko soxla te pourtant diine yàlla la te yàlla nag ñépp la soxla ndax li tax mu bind leen mooy jaamu yàlla wa maa xalaqul jinna wal insa illa li ya'budun ba tax na jamono yooyu ba lu bari ci li topp ci jamono yooyu jigéen ju ndaw ju sàng aw yaramam ju muur aw yaramam dañ ko doon gaafal naan day gàtt nga ab teñ loolu amul woon
ba mu des jigéen ñi nga xam ne taalibay Seydina Limaamu ñoom loolu nangul nañ leen que seen màndarga loolu du doon gaaf si ñoom mais keneen ku ko def wala ku leen xamul bu gisee ndaw lu sang aw yaramam dañ naan kii day gat nga teñ maanaam dañ koy xaw a ragal dañ koy moytu loolu nekk na fi ba ay décennies sax waa kër Seydina Limaamu jagoo sangu seen yaram boobu ak yiw boobu jamono yooyu itam ndaw lu góor lu am diine lu jublu yàlla itim dañ ko doon gaafal di wax ne du gudd fan loolu lañ doon wax ba Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam ñëw rectifier ngëm-ngëm bu yàqu boobu mu defaraat woo xale yi ci diine ji ñu wuy sikka ñëw taxaw ci wetu mag ñi ci jaamu yàlla ak ci farlu ak góorgóorlu ci diine ji ba loolu continué na nag di wëy ndaw lu jublu diine dañ naan kii de bu moytul du gudd fan ay wëy juróoma sax dañuy tiit ndaw lu baax lu yaru lu yiw dañ naan dafa teel a sotti loolooy seen diine mais lii nga xam ne ñoom moom la ñuy gaafal moom mooy diine Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam te nag muy ndaw lu jigéen li nga xam ne dafa yiw di sang aw yaramam ak ndaw lu góor li nga xam ne moom it dafa jublu yàlla am diine tegu ci yooru siraatal mustaqima ci kuréel lépp Limaamul Mahdi noonu lañ continuer nekk ci loolu mu doon seen màndarga doon seen adresse bu ñu leen di xàmmee ba bu yàgguloo njaay jigéen ju muur aw yaramam walla jigéen ju muuru mu jëm mel ni sax espèce mot xale bu góor bu jublu yàlla di góorgóorlu ci diine am diine nekk benn waay boo xam ne dafay révolté ci contre ñépp xeeb diine yaayam ak baayam xeeb mbaax gi ñu defoon ci moom ayibal lu baax yi ñépp boobu xam nga boobu tëddayul su doy na waar nga ne da nga am diine te keneen ku am diine ku dul ku melul ni yow ni nga gisee diine nga ayibal ko xeeb diineem xeeb mbaaxam yamoo sa di ko ŋàññ boobu wuute nag moo delu Limaamul Mahdi alayhi salaam xale yu am diine xale yu góorgóorlu ci sàmm seen bopp ak fegu waaye nag ñu jaambure ñu maandu ci keneen ak la keneen rek loolu moo fi nekk bu dee jigéen jëkk kazalika naka noonu mën na nekk ak jigéen ñu mel neneen sax waaye dina mën a maslanteeg ñoom jëflanteeg ñoom jëflanteeg àddina te du leen ayibal du leen wan ne maa leen gën ndax nii ma mel ndax yéen da ngeen yées ndax nii ngeen mel taalibe Seydina Limaamu du ŋàññaate jamais ndax moom boppam la tal ndax li nu ko sas mu defar boppam ak góor-góorlu ci boppam ak di xool ayibi boppam bañ a xool ayibi keneen moo tax ba tax na kon Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam ku ko woo ci terrain jëfe sellal góor-góorlu ci diine góor-góorlu ci mbaax yow da nga ko fay fekk mu jiitu la fa foofa nga koy fekk mu jiitu la fa waaye nag ku ko woo ci
terrain ŋàññante ak xuloo ak ñiiroo ak ŋaañoo doo ko fa mas a gis taalibeem bu ko déggal itam te roy ci moom dëgg-dëgg doo ko fa gis moo tax gis nga diine yi pëcc xoo ji nekk suñu jamono ji diine yi coowandoo ji nekk suñu jamono ji ba mujj la yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne yantiqu fiiha ar-ruwaybida ar-ruwaybida wax nañ ko mooy lan mu ne ar-rajulu taafih yatakallamu fi amril amma loolu bokk na ci tiis wi gën a dal ci diine ci jamono ji rawatina suñu réew yenn doomu aadama yi nga xam ne li yàlla xam doy na osé di wax ci diine di joxe ay leçon de morale di wax kii moo baax ak kii baaxul ci koo xam ne le fait que moom mu osé di wax ci diine rek loolu manque de respect la ci diine manque de sérieux la ci diine te nag malheureusement loolu réalité la boo xam ne ñu ngi koy dund sang bi nag waxoon na ko lu yàgg-yàgg sanawaat xaddaa ati naxaate yi ati naxaate yoru ca la ku tekkiwul dara ngeen baal ma ci wax wi di osé di wax ci mbirum public bi koo xam ne ci nikkat olof di waxee moo waroon a mujj a wax te jëkk a noppi xam nga olof dina wax loolu nit ku waru la ñu ne la yow yaa war a mujj a wax te jëkk a noppi mais ñi war a mujj a wax te jëkk a noppi rek ñooy wax moo tax ma ni leen nag ku woo Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam ci terrain boobu noonu foofu moom doo ko fa gis du fa jigéen Seydina Limaamu ci mbaax ku baax ku bëgg lu baax baax ak bëgg lu baax weesu nga wax ñi la gëm te toppal ne leen bu ngeen gisee ku ma gën a rafet lu muy digle te gën maa man na tere lu ñu war a tere bàyyi leen ma te dem ca kaw ci moo baax moo tax mbaaxam googu nga xam ne même ay noonam sax ci ne ko histoire nettalee dañ ko doon seedeel mbaaxam gi nga xam ne moom la ko ñëpp xamal te moom la yàlla def ci Seydina Limaamu ku baax la amul lu dul lu baax mbaaxam googu nga xam ne même ay noonam moom lañ ko doon seedeel tax na ba ñi nga xam ne baaxuñu bëgguñu lu baax bu ñuy wax ci moom da ngay gis ne dañu ñàkk lu ñu wax dañuy ñàkk lu ñu wax tellement ba li ñuy wax day doyati dañuy xàcc nag fa mu gën a soree ba naan kàcckat bi walla fenkat bi gis nga bu ngeen déggatee koo xam ne ak ñàkk kersam yegg na ci muy traité Seydina Limaamu de fenkat ngeen baal ma ci baat bi bu mu leen teree nelaw baat boobu la yonente bu mos a woote gën a dégg yonente bu mos a woote bu ne dinañ la waxal lu ne waaye lañ lay gën a waxal mooy fenkat sallallahu alayhi wa sallam nit fekk na ko mu toog nekk yow la kan mu nekk man la Muhammad ibnu Abdillah am dafa am laaj boo façon boo xam ne bu la ko nit laajee xam nga ni kooku jërul nga ne kaa man la rasulullah ñoom dañ xam fu ne nu ñu fay fu ne nu ñuy waxee ak yow ak fu ne nu ñu fay waxee lu ñuy wax yow fekk nit toog nga ne ko yow la kan mu nekk man la Muhammad ibnu Abdillah mu ngi mel ni rek ne la ka nga wax sa tur ak sa sant mu nekk waa yow lu ñuy wax ne fenkat nga ngeen baal ma ci terme
mu ne ko waaw am na ñu may waxal loolu de dégg nga mu ne ko yow de sa kanam gii du kanam ak fenkat lan ngay woote kon mu ngi soog a laaj li ñuy woote moom it mu ngi koy soog a wax li muy woote xam nga kon jàkkaarloog xayru xalqillah nakaan ndax yow lu ñuy waxal naan yaay wër di fen rek bu ngeen déggatee ku wax ku traité Seydina Limaamu fenkat bu mu leen teree nelaw maa yuqaalu laka illa ma qad qiila li rusuli min qabl duñ la wax lu dul la ñu waxoon yonente yi li jiitu ba tax na kon terrain bi nga xam ne mooy terrain baax terrain bi nga xam ne mooy terrain pratiqué jëfe sellal mooy terrain wu Seydina Limaamu alayhi salaam te foofu la wax ji nekk de foofu la wax ji ne wax yomb na mais baax te dëkk ci mbaax sax ci mbaax foofu la liggéey bi nekk te Seydina Limaamu alayhi salaam li mu liggéey foofu la ko liggéey def ko ci mag ñi def ko ci ndaw ñi def ko ci góor ñi def ko ci jigéen ñi ñoom ñépp ñu doon ay jaamukati yàlla moo tax nag mu wax leen ne ngal la xam leen ne diine mag ñi ak ndaw ñi ñoo ci yem góor ñi ak jigéen ñi ñoo ci yem ci jaamu yàlla moo tax waykat ba wax ne góor ak jigéen mag ak ndaw ak xaleel jaamu ga ñoo sa maase naaj ak teer loolu mooy diine Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam modèle boobu la andi day defar nit day defar bakken te naka moom naka yonent yi ko jiitu ñooy doktooru xol yi ñooñu ay xol la ñuy defar te ku ñu defar ba bàyyi foo dem da ngay defaraati kon nanu concentré wu ci taxaw pratiquer njàngale Seydina Limaamu yi tedd yi alayhi salaatu wa salaam nanu concentré wu ci yar ci suñuy njaboot comme ñun ni ñu ci yare xale nag dafa am nu muy taxawee ci diine mag dafa am nu muy taxawee ci diine góor dafa am nu muy taxawee ci diine jigéen dafa am nu muy taxawee ci diine xale dañ koy tàggat ci diine ñu ngi koy tàmbalee ca teel a teel ca liir ga ba ca ba muy dem di dëgër ba muy xàmmee bay ràññee waaye nag li ñu war a jëkk a def ci xale mooy dañ ko war a tarbiya ci ngëm xale dañ ko war a tarbiya ci ngëm loolu la ñu war a jiital ci moom te loolu mooy tarbiyab lislaam jële nañu ko ci Abdullahi ibnu Umar mu wax ne kunna ma annabi sallallahu alayhi wa sallam fityaanun xazaawira fa taallamna al imaana qabla an nataallama al qur'an summa taallamna al qur'an fazdadna bihi imaana mu ne ñun ñu ngi yeroo ci kippaarug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam foofa lan ñu doon jàngale ngëm yàlla ak lan mooy ngëm yàlla ak lan mooy kenuy ngëm yàlla ñu suuxat ko ci ñun lu jiitu ñu nuy jàngal alquran mu ne nag ginnaaw saga nag après lan nu jàngal alquran te ba nu jàngee alquran ca la nu gën a dollu ko ngëm yàlla gi ñu defoon ci ñun kon ngëm moo war a jiitu parce que bu fa alquran wala beneen xam-xam rek jiitoo te ngëm jiitu fa day mujj mel ni li nga xam ne dinaa ñëw léegi xam-xam boo xam ne ah teen bu téey bu neex nañ koy wax waaw war ngeen a xam ne jàngu neen te jëfewu ko moo di teen bu téey bu neex te doo ca naan ngëm yàlla nag mooy tax xam-xam boobu ñu misaale ci teen bu téey bu neex mooy tax nga naan sax man ca nàndal keneen
ko defee kon loolu moom la Seydina Ali moom indi, moom la yeesalaat, moom la def ci xale yi. ku ne xam na ni Seydina Ali moom bi muy dugal xale si jàkk kenn dugalu ko. ku ne xam na ne ab xale ci keppaar ci pied ci ëttub Seydina Ali moom laa ilaha illallah lay jëkk di jéem a wax, parce que daf ko tàmbali di dégg ca première ba mu ñëwee ci àddina, di ko dégg suba, di ko dégg ngoon, di ko dégg guddi, di ko dégg bëccëg, di ko dégg ci juróomi waxtu yi. moo tax boo seetloo xale ci kër ëtti Seydina Ali moom la muy jëkk a wax jéem a jàng toujours mooy wax, te loolu la sunna digle, loolu la sunna jàngale. iftaxu ala sibyaanikum awwala kalimatin bi laa ilaha illa allah. bu leen di jàngal seeni xale yi ay wax, na ngeen ci jiital saleen jàngal leen laa ilaha illa allah. looloot maa ngi beesalaat dénkaane boobu. xam nga léegi télé yeeg yooyu yëpp tax na ba jaww bi rax na, maanaam atmosphère bi rax na. bu jëkk xale ci péeyu laayeen li ëpp li doon riir ci ay noppam mooy laa ilaha illa, surtout ci waxtuy julli juróomi farata yi ak tim ci waxtu yi suba ngoon, parce que loolu mooy bàkkub Limaamul Mahdi yu si kar gu dégg bëccëg nii riirum géej yónneen jagoo ne yii junjung du ndij. bu ko defee itim la ca toppit mooy di leen tàggat ci jaamu yàlla, di leen xamal ngëm googu mooy lan, di ko suuxat ci ñoom, di leen jàngal li nga xam ne mooy kenuy ngëm googu noonu, ponki ngëm. te war na mën a yomb, ndax lu ci waay gàtt-gàtt àllu ba góor-góorlu nga ba li nga xam ne moom la ñu sunnaal di ko wax ci boo rukkoo boo sujjóotee, loolu indi na ponki ngëm. te ponki ngëm yooyu bi ko yàlla di jàngal jullit yi mu ngi ko jaare ci Seydina Jibril alayhi salaam, mu ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si jotaay, amee melokaan ku ñëw di laaj, te la muy laaj moom xam na ka, waaye ñi teew la bëgg a jàngal loolu muy laaj, pour ñoom it ñu jàngal ko ña sa des. ndax la ko wane mooy ba mu ko nee massa dana ko mal maslu anha bi aalama biha min as-saa'il, dana ko kañ la saa, mu nekk yow mi koy laaj gënuma la kaa xam man bi nga koy laaj. kon dañu leen di tàggat ci ngëm, xamal leen lan mooy ngëm, jàngal leen lan mooy ponki ngëm. ponki ngëm yooyu nag ba ko Jibril di jàngal jullit yi jaarale ko ci jotaayam baak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dana ko al iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa tu'mina bil qadri xayrihi wa sharrihi. waaw mu nekk ngëm ay ponk la, ba ca jiitu mooy nga gëm ne yàlla am na, kenn rekk la, moom lépp moom. nga gëm ne yàlla moomu am na ay mbindeefam yu mu bind, tàggat leen ci ñu jaamu ko, sabbal ko rekk, ñooñu ñooy ay malaayika. nga gëm ne yàlla am na ay ndaw yu mu tànn ci nit ñi, yónni leen waat ci nit ñi ñuy ay yonentam, nga gëm leen ñoom ñépp. nga gëm ne bu ñu matalee ba dellu ñun ñépp yàlla dina dajal ci benn bés bu ñuy wax yawmil aaxir, di ko wax yawmal qiyaama. nga gëmit dogal ne dogal yépp ci yàlla la jóge, yu dogali yiw yi ak sofaan, loolu mooy ponki ngëm. ko defee looloot ñun moom la ñuy taalibe Baay Laay bu dëpp sab jee ci suuf, loolu ngay feddali. bu ko defee kon looloot ñu sakko xale yi jàngal leen ak di leen tàggat, di leen yóbbu jàkk, ak bu julli jotee bu dul jàkkit ñu woo leen ñu ñëw julli. looloot gis ci ni may waxe terrain wu pratiqué bi nga xam ne ci la Seydina Limaamu tàggat ñooñam, wallaay gis nañ taalibeem yi nga xam ne sonnoon nañ ci julli, sonaloon nañ seeni njaboot ci julli loo leen.
ñooñu yàlla leen yàlla fay. kenn ku ci nekk ci yéen xam ngeen seen maam yeeg seen wayjur yi ak seen mamaat yi ñoo xam ne sonnoon nañ ci julli ak julliloo seeni njaboot. loolu mooy tereeb Seydina Limaamu moom loolu la am, loolu lay joxe. jaamu yàlla, jub, baax, Seydina Limaamu loolu la am. bu ko defee nag ñu ci tàggat xale yi ak pédagogie di leen ci tàggat ak naxan, ndax ngëm gi buñ leen ko sawee ba xamal leen lan mooy ponk yi, dañ leen ci tàggat ak pédagogie. te loolu Seydina Limaamu jàngale naka ci jotaay bu rëy bu yéeme bu ñëpp xam ne dëgg histoire bu dëgg bu wér la, muy ba mu solee doomam ju tedd ja Seydina Ababacar Laay ibnu Seydina Limaamu. sànq bi may limuma ko ci xulafaa yi parce que jëru la forcé di ko lim ci xul ñi nga xam ne ñoom ñooy xulafaa yi, parce que Seydina Ababacar Laay wax dëgg yàlla di doomi Seydina Limaamu cëram tàbbi na mat na sëkk. te nag xulafaa yooyu ak leen yéene loolu nga xam ne moom la yàlla def si ñoom, ndax moom itam li nga xam ne yàlla sédd na ko xam na ko bu baax a baax, te xam na ko ràññee na te doyloo na ko, sant na si yàlla. ne serait-ce que li may wax nii baayam ñu indil ko lettre, dégg ngeen lettre boobu yéen ñëpp, pour tiiñal ka wane ne day woote diine te jàngul. jàngkat yet nañ jël boobu ñi ñuy woowee jàngkat sax, parce que jàngkat yi ñu baax lañ, il faut que tam ñuy distinguer. jàngkat yu baax yu yiw ñu ngi ci réew mi naka jekk depuis histoire ba tey. il faut que ñu bañ a jaawale ay minorité, ay benn yoo xam ne li yàlla xam doy na tax ñuy limaale ñu baax ñi démb ak tey. man xam naa jàngkat yu baax yu xam dëgg, yu nangu dëgg. jotaay bi du maye ñu ko fi am na ca ñu jiitu ji, yàlla na leen yàlla yërëm te jéggal leen, am na ñu fi nekk ba tey. ci loolu maa ngi gërëm asatise yi nga xam ne fu ñuy waxee rek tudd Seydina Limaamu loolu yombul. Seydina Limaamu da ngay def effort pour tudd ko, parce que dañ ko xaw a def genre tabu. berka nii duñ ko tudd, wala ku si dem ba koy tudd da ngay juum lu di kii yooyu mais du wàññiw ko dara. na ngeen ci am xel mu dal. ba tax na kon ci loolu ma ne maa ngi gërëm ustaas yi nga xam ne fu ñu waxee dafa yomb seen làmmiñ ñu tudd Seydina Limaamu, te la gën a baax lañ siy teg. jóg dégg nañ leen nag, jërë ngeen jëf. waaw am na leneen loo xam ne nag yàlla may nañu capacité ñu tàng xam lu ko, terewul dégg nañu ko nag, te yàlla nu ko gën a dégg. te kenn ku nekk yàlla dina la fay li nga wax ak li nga jëf. ma wax ne Seydina Limaamu bi muy jàngal doomam jooju di jàngalaale ñeneen lenn ci ngëm yàlla, dafa sol doomam mu musula dal baa comme ni ko waykat yi di waxee, mu jox ko lettre bu ñu bind ci arab yu xóot pour tiiñal ko, wan ko ne ko yaa ngi woote diine te jàngoo. mu woote laaj ana diwu ñu ne newu fi, ana diwu ñu ne newu fi, pour wane ne affaire bi du dara lu ñu monté, lu naturel la, mu'jiza bu ñëw la tabiiyan. ñi fi war a ne buñ fi newoon ñam daan bindaloo ak a liirloo ñu liir ko, parce que cër boobu bi mu leen ko joxee moom jox na leen ko jox bu mat sëga. ñoo koy bindal di ko liiral, moom jàngul bindul, dajalewu téere, waaye xam-xam bi ci dënnam xajul ci téere. am na ñu mu laajte ñu nekk ana diwu ñu ne new ana diwu ñu ne new mu ne ana Babacar, wala boog ñu nekk Babacar rekk fi ne de, mu ne wool leen ma. ñu woo Babacar ñëw mu jox ko lettre ne ko jàngal. mu ne ko bàyyi man jànguma, mënumaa jàng. mu ne ko jàngal rek Babacar, teg loxoom bu tedd ci boppam. ca la jàngalee, ca la nee nañ sax dafa jëkk di mel ni kuy ijj, xam naa pour respecter étape yi, waaye nag ci façon bu ñu tënk, bu ñu gaawantu, bu ñu accéléré. mais étape yi am na, parce que nee nañ bu njëkk bi mel ni kuy ijj mu ko naan waaw góor. nee na deuxième fois mu liir këpp bu gaaw sax firi ko
wax nañ ne sax ba mu egg ci naan fii de am na damm fii de waroon nañ ko def li waroon nañ ko nee nañ sala ne woo leen ma ñi ci biti ñu woo ñi ci penc mi ñëpp ñu ñëw mu nekk Babacar jàngaatal nee na mu jàngaat jàng bu yéem ñëpp naan waaw Babacar fu mu jànge lii di yéeme na la mu nekk Babacar ku la laaj kuy sa maître nekk ma maître ab baay ku la laaj kuy sa maître ab baay nekk yàlla kiimaan gu réy gu mel noonu nga def ko ci kanamu àddina ci saasi nga jël ko delloo ko ka nga xamante bi nii mooy ki man lépp te moo la mënal loolu nga sakko sa doom ci kanamu way gëm yépp ngëm nga leen di jàngal pédagogie boobu la parce que xale bi am na yoo xam ne xajul ci boppam mais day am lu xew rek nga nekk lii de yàlla wala mu laaj na nga nekk yàlla mu baax mais def lii de loolu lañ noonu la ñuy suqate ngëm gi ci xale yi pédagogie la mais boo tëbee rek nakaan di ko wax xam-xam yu xóot yooyu day di si boppam du ko téye mais bu dara xewee rek loo xam ne mën nga ca profiter ne wala loo xam ne lu muy dund wala lu mu comprendre ci xéewal yi nu yàlla defal ci yi nga xam ne yëpp mbiri suñu borom la kéemaane suñu borom la nga nekk gis nga lii de yàlla mu màgg mi moo def lii kon nag dañ ko war a gëm dañ ko war a topp dañ ko war a jaamu jëfe ay digalam bàyyi ay tere noonu la ñuy tàggati xale ci ngëm ba pare tàggat leen nag tim ci jaamu yàlla gi tàggat boobu ci jaamu yàlla gi ba tey gis nga ni ko Abdullah ibn Umar waxee moom nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax ne ni'ma rajul Abdullah law kaana yusalli min al-layl ak façon bu rafet daal bëggula tëb rek nekk del julli jóg guddi di julli xam nga tim jóg guddi di julli du lu yomb bu dee julli farata moom dina insister forcé la mais comme da ko bëgg a tàggat ci jaamu yàlla dëgg jóg guddi ñëpp di nelaw nga jóg di jaamu yàlla mu nekk ku baax nga Abdoulaye boo doon góorgóorlu di jóg di julli guddi te booba xale la mais nee na yonent bi sallallahu moom Abdullah ibn Umar nee na depuis booba lu néew lay nelaw guddi waaw di leen tàggatim ci diine ji ak comportement yi diine ji mais ba tey tim ak pédagogie ak dal waaw ndax dafa am benn saxaabi bu ñu doon wax Xurayb moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax ne ni'ma rajul anta yaa Xurayb lawlaa xislatayni fiik yow Xurayb ku baax nga bu dul woon teeg ñaari melo moom mu nekk waaw ñaari melo yooyu lan la mu nekk isbaalu izaarak wa irshaarak sa yére bi bóotu boo ko dindi woon rek déggal omb bi wàññi ko tuuti karaw gi nga daaneel nii boo ko xawoon a wàññi rek ku baax nga pédagogie loolu fekke nañu ko fii xale dañ koy tàggat dañ koy yar waaye ndànk ba moom li nga koy defloo mu mujj ko bëgg ndax doo yóbbu aw fitam waaw kon nag mbokk yi beneen bi mooy Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam bi mu waxee ginnaaw faqra boobu daf ca teg ne wal ilmu laa yanfaw illa maa al imaani wa taqwa wal amali bi wa illa fala yanfaw shay'an wal ilmu naafi'un in kaana maa qalbin xaashi day dellu si li ma la doon wax rek xam nga dafa am loo xam ne boo tuddee boroom xam-xam moo tax am na ñoo xam ne nit ñi rek ñoo leen tuddee boroom xam-xam mais vraiment ca yàlla kenn classé wu leen ci boroom xam-xam te loolu lañu sang bu tedd bi di xamal nii mu ne xam-xam
du jariñ dara lu dul ne dafa ànd ak ngëm ànd ak ragal yàlla ànd ak jëfe xam-xam ba mu ne wa illaa xam-xam ba du jariñ dara mu ne nag wal ilmu xam-xam kay mu ngi jëriñ rek in kaana maa qalbin xaashi moo tax gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan muslu ci xam-xam bu amul njariñ xam-xam bu dul njariñ waaw allahumma inni a'uuzu bika min ilmin laa yanfa wa qalbin laa yaxsha wa nafsin laa tashba daawa laa yustajaab laha ba tax na kon boo déggee ñu naan xam-xam bu dul jëriñ dellul ci xutba Seydina Limaamu mu saral la lan mooy xam-xam bu dul jëriñ ñetti yëf la xam-xam boo xam ne àndul ak ngëm yàlla xam-xam boo xam ne àndul ak ragal yàlla xam-xam boo xam ne kon mbokki jullit yi xaw naa guddal nu ngi ñaan comme ni ma ko waxee ma yubbi mu néew mu bari yàlla na ko yàlla barkeel te yàlla may ñu dajee waat ko fi ak jàmm yàlla nangul nu mbooleem suñu ñaan yépp deggul nu suñuy tiis fajal nu suñu aaju biir ak suñu aaju yéwénal nu suñu mbir yépp di dénk rek xale yi comme li ma leen wax ñaari teere la teereeb coowandoo teereeb pëccëxoo bi nga xam ne far yàlla léegi leader ya ay nit yu tekkiwul dara la ngeen xam ko bu baax a baax tànn sa bu la neex teereeb jëfe pratique teereeb jub ak mbaax muy bu Seydina Limaamu alayhi salaam nekk leen ci terrain bi bu leen ñi nekk ci terrain bi tardé nekk leen ci jëfe nekk leen ci pratique diine ji ak sellal ko nekk leen ay jullit yu baax nekk leen ay jaami yàlla yu nangoo jaamu yàlla yu nangoo topp yàlla ak lu leen waay mën a traité ak lu leen waay mën a waxal ak fu leen waay mën a dëkkale ngal la loolu du leen wàññi dara jarul sax di tontu man sax li ma ci wax kes néew ni baye woo ngeen noté ka parce que nekk na loo xam ne du ma ciy faral di wax baye boo ngeen bàyyi xel ci loolu góor-góorlu leen ci jëfe gi diine dañ koy jëfe diine ju ñu jëfewul amul benn njëriñ ñu ngi leen di dénk yàlla nag di ñaan yàlla mi sàmm-sàmmal ñu leen yàlla mi aar-aaralu leen may leen wërsëg yàlla may leen fan yu gudd may leen wërsëg bu ngeen mën a jaamoo yàlla jaamu yàlla bu sell du ngeen soxlaal kenn dara bi jaax Seydina Limaamu ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp yàlla nu yàlla dolli jàmm dolli ko suñu réew dolli ko ci mbooleem réew jullit yi yàlla na yàlla wesaare jàmm ci àddina bi yëpp wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullah jërëjëf jërëjëf